ca dolliku te meneen mbokk laaj ko mooy loolu sëñ maam Cheikh doon leeral ci alquran ba tey ba àgg ci ne alquran moo gën a gaaw ci pajuk aajo ju faju alquran a ci gën a gaaw daal di wax ne nag ku jàng fatiha loolu ni mu ko waxee leer na fatiha laaye boo def basmala juróom-ñeent defaat beneen def fukk ak benn loolu boo koy misaal boo ne alhamdulillahi rabbil alamin mooy laaye bu njëkk ci fatiha nga def basmala nag léegi juróom-ñeent 9 boo ne arrahmanir rahim def basmala fukk boo ne maliki yawmi diin def fukk ak benn iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga def fukk ak ñaar noonu nga koy toppoo rek ba saaru fatiha jeex nga ràbbale ko basmala boobu ci anam googu loolu lay wax naa nag ku ko def rek aaju ji nga ci fas boo ko defee ba noppi fas ca aaju joo ci fas rek yàlla fajal la ko daa mel ne daa am meneen mbokk nag mu doon leerlu loolu muy bëgg a wax dëgg-dëgg waaye loolu la ci jublu